ko gëm il faut ma xoolaat ko au palais d'injustice c'est un bon palais tey jàpp leen ko jàpp leen ko jàpp leen ko jàpp leen ko ñoo jàpp leen ko kumba ngay duggi marché kumba ngay duggi marché doxal kuy aawa yëkkatil sa loxo kuy ñaareel yëkkatil sa loxo au palais d'injustice c'est un bon palais ndakate yéen jàng ngeen da ngeen doon doose waaye bi ngeen demee ba ca biir xam ni jàng rek moo ne kër ga ca Gendar am na ay xaleel yu réew a réew a réew seen yaay bëggu na ku leen laal xale yooyu sun ma moy tuwul kenn ku ne am nga ko bëgg loo mu ne ci sa biir xol bi nonoy ci Souleymane waaw yooyu bëgg naa ko yooyu di la ma def kenn ku ne am nga ko bëgg loo mu ne ci sa biir xol bi kenn ku ne am nga ko bëgg loola mu ne ci sa biir xol bi Jeynaba yow ku lay bëgg Jeynaba ku lay jooyloo wuy Jeynaba Jeynaba ange wóolu naa la